Omar Diagne di Cheikh Omar doon ab chroniqueur doon ku ñu miin ci réew mi sur internet ñu koy gis mais li ci ëpp ci kàddu yu mu yëkkati mooy da koy jëmee ci tarixa yi ci réew mi ak ñi ko jiite bi ci mujj mooy li mu wax ci jëm ci alal ji dugg ci tarixa yi rawatina ci weeru muharram jëm weeru gàmm mu ne liy dugg ci alal ci réew mi takk na loolu waaye alal jooju li neen nemmeeku mooy alal ji daal bu ñu doon wax danaa blanchiment alal ju lewul la te setul maanaam alal ju setul la ñuy dugal ci diine ji rawatina ci tarixa yi ci waxtu woowu jàpp muharram jàpp gàmmu kàddu yooyu muy faral di yëkkati est-ce que nekkul nag loolu amul ci li muy xajamal ci ànd bi maanaam amul suuf su muy xëpp ci cere bi. waaw loolu day damay njëkk a wax sax naqarlu naa ko gis naa ko ci réseaux sociaux yi comme nit ñi yónnee dagg yónnee gis naa ko mu nekk loo xam ne neexuma nag parce que ki ko yëkkati dafa am lu tax neexuma donte jamono yi ci ginnaaw sax gis nañ fi yu mel noonu amoon na fi yaakaar naa mën na 8 mois ci ginnaaw ba amoon naa ci ay kàddu yu ma jotoon a jël jëme ko ci kawam donte nag neexuma woon sax kàddu yooyu parce que xam nga Cheikh Omar dafa fexe ba bokk ci ay kuréel yoo xamante ne ku ci bokk mënoo lu dul jàppale ko soo sañoon lu mel ne tey ànd sàmm jikko yi wala combat yu baree bari yoo xamante ne tey buñ ko woote woon man su may dem damay wóor ne dinaa ko fa fekk wala dina ma fa fekk wala boog yu bari yoo xam ne dafa may naqari ci réew mi su ma génnoon di ci wax dafa may après di nga xam ne moom dina ci wax wala moom dana wax ma wax kon ku mel noonu li gënoon mooy buy xeexi yow da ngay bokk ci maanaam bu doon tane tey làmb la tëgg di bëri ji damay bokk ci ñi koy sotti saafara yeeg di ko ngembak di ko jàppale pour bu daaneel loolu moo nekkoon li logique parce que li mu maanaam image yi mu fexe ba am ko di ko jaxasoo ak nit ñi wala boog sax lu mel ne tey télé Walfadjri di nga gis semaine bu nekk dina fay génn nit ñi miin nañ ko ci télé bi comme ni ñu ma fa miinee ku mel noonu tamit boo sañoon day am jàmm am ndam maanaam day am jàmm am ndam parce que fexe na maanaam ci li muy doxal noonu am na ci ñu baree bari ñoo xam ne mën naa am bëgg lu baax bëgg réew mi ñu ngi ci ginnaawam bu ñu sañoon nit du ko tudd di ko wax naka sudul noonu wala lu mel noonu waaye léeg-léeg tamit lu mel ne comme nii nga wax dafay jar ñu leeral wala ñu wax parce que wax boobu xëy na am na lu mën a jariñ mooy xam nga Cheikh Omar benn man damay njëkk a wax ne bu fekkonte ne respecté na image su ànd sàmm jikko yi du génn surtout ci moment yi même bépp moment sax toog amul lenn lu muy wax lu dul kilifa diine yi dañuy def blanchiment de l'argent ñu ngi koy def ñu ngi koy seqal ñu nekk ay moodu nekk ci bitim réew di dugal ay xaalisu 2 milliards ci compte ne sëriñ bi maa la jox lii maa moom lii après jaaraat ci ginnaaw jëlaat ko loolu dafa nekk wax joo xam ne amul xam-xam wax joo xam ne ay sos la wax joo xam ne waxi gone la ba pare dolli ci mu newaat jamono yu muharram waxaat ne buñ gàmmoo lay yem mu mel ne maanaam comme kuy wax ci été wala benn traite daal buy am boo xam ne dafa légal day am maanaam wane ne ay sëriñ ñoo koy def ay muudu ñoom lañ koy seqal mu mel ne ñu nekkuñu sax ci état nga xam ne loolu daal dafa nekk wax joo xamante ne lu mat a taxaw la te Cheikh Omar ci boppam tamit yem ma ci bañ a wax ci moom parce que ànd sàmm jikko yi ak Walfadjri mais dafa am beneen côté boo xam ne man tax na mënuma wax ci moom lu bari parce que nit bu fekkente ne yàlla dafa dogal tey ñaari mag yu góor yi mu am muy Kalidou ak Papiko ma xam leen yaayam muy Maymuna Camara ma xam ko xam papaam Pa Diagne ba ci rakkam Sabu Diagne mel na Sabu Diagne rakkam xam soxnaam bi mu amoon te tàqalikook moom donc kooku ku mel noonu ah ba ci soxnaam bi mu denc xaw naa ko xam ku mel noonu day jafe nga jéggi loolu lépp mën a taxaw ci moom di wax parce que nit léeg-léeg dañuy wolof danaan dof du rus mbokk yaay rus loolu dafay am. te nit ku ne am na koo koy rus. voilà te moom mën naa wax ne moom du rus parce que bu doon rus dina rus
mag oustaz Makhtar Sarr ni mu mel Tiwaawoon ak pas-pas bi mu am Tiwaawoon ak fi ko waa Tiwaawoon teg ku mel ne Babacar Mbuub ni mu mel Touba ak ni ko waa Touba teg ak li fi jaar lépp nga mën a jël kilifaay ñooñu di jël même bu doon dëgg maanaam waroo ko wax waxuma la nag ngay jël ay sos di jël ay kàcc di ko teg ci kaw ñooñu ngir taqal seen der te wax ji man bi ma seetaanee vidéo bi toujours man damay fonk damay jiital information ci lépp dama delluwaat ba ci site bi mu ko waxee woon dem toppaat émission bi mais ni mu waxee blanchiment de l'argent noonu la waxee ne ay faux médicaments sëriñ yi ñoo koy jël di ko def nii di ko def nii oto yi ñuy sàccee bitim réew di ko indi ci réew mi sëriñ yi ñoo koy jël di ko def nii di ko def nii arme blanche fetal yu baaxul yi amul kayit sëriñ yi maanaam lépp sëriñ yi daal ciy boole sëriñ yi nga xam ne dañ leen a gëm tey topp leen ñu ami taalibe ñu ci bari ay sàcc lañ xam nga loolu dafa kiiwul te boo xamee papay Cheikh Omar xam koo xamante ne waa Tiwaawoon kooku rek lañ fonk faatu na ci ñaari at ñetti at ci ginnaaw maa ngi koy ñaanal jéggalul yàlla mais dayoo bi mu am Tiwaawoon nga xam yaayam soxna Maymuna amul ba may wax ne amul man ñi ko xam ñëpp xam ne jigéen bu ko gën amul jigéen bu jàmbaare bu ñeme liggéey am xam-xam bëgg maanaam gore bëgg boppam ku mel noonu léeg-léeg moo tax da nga naan dof du rus mbokk yi mooy rus loolu mën tax na pour ma jéggi loolu dafay jafe mais Cheikh Omar ci boppam tamit wolof day wax naan dafa am nit ñoo xam ne maanaam dañ naan kenn mënu koo tagg ba du tawte loolu day dal Cheikh Omar. léegi moom ay argument la yëkkati. ñu teg ko parce que nee na financier la neen ci wàllu koom. waaw da kaa jàng du ñàkk ay gëstoom moo ko may mu mën a xam loolu ba moom mu wax ko. mais comme débat intellectuel la am na courage yu génn wax ko. maanaam dafa wax teg mais wax yooyu yow yan argument nga mën a am pour dajji ko ci ni moom li mu wax amul. waaw léegi nag. waxu Cheikh Omar boobu. dafa am lu ci ëpp solo mooy kan mooy Cheikh Omar ci boppam. Cheikh Omar kuñ xam la ci Facebook après xam ko ci combat ànd sàmm ji ko yi xam ko ci Walfadjri comme ni nga ko waxee. mais bu fekkente ne ku xam Cheikh Omar dëgg nga ñi koy topp ci YouTube wala nga koy topp ci télévision di ko seetaan te yàlla may la nga am xal wala ngay xalaat wala nga am dara loo gëstu di nga xam ne Cheikh Omar maanaam moom wax lu dul dëgg wala sas ay wax maanaam du dara ci moom loolu moom ak naan ndox la yemale. néewaa na nga dégg Cheikh Omar mu toog ci plateau ba jóg te waxu fa loo xam ne wóor na ko ne moom mi koy wax du dëgg nit yi toog xam ne am nañum xel xam nañ ni kii waxul dëgg. mën naa la ci wàññil ñaar fukk fanweer ñeen fukki yoon yu nga xam ne 30 40 50 yoo xam ne mën naa ne la lii Cheikh Omar moo ko wax. soo ko tegoon tey laaj ko jox ko milliard du ko wax du ko justifier du jeex benn balaa maa ñëw ci li mu wax nii. pour ma wax la rek wax bu woyof la boo xam ne man sax dinaa ko jaral na ma nag ma wax ci parce que maa ngi toog di ci wax. parce que lu ma concerné la muy murit lu ma concerné la muy Sénégal lu ma concerné la mooy nit bu nga xam ne dafa ñëw dugg ci combat dëgg amaat beneen xaru kanam boo yoraat ci biir. mooy mën nga ñëw ci combat dëgg yi mën nga ànd ak ñii def lii wax ci réew mi mais après nag di nga jouer sa rôle. mooy foo jekkoo ab micro rek di nga xas kilifa diine yi. di nga leen doyadal di nga leen wàññi di nga leen jéem a suufeel kilifa diine yi nag ñun lañ am parce que ñun ñooy seeni taalibe te Cheikh Omar nag suñu nawle sénégalais la duñ ko bàyyi tamit lu ko neex mu wax di sos guddi ak bëccëg suba ak ngoon ñu ne teel bàyyi ko kon dañoo wax ne nit ki fu mu fulla bu mu am ba sosal la da nga war a am fulla it maanaam weddi du di tuuma du ragal waaye dindi tuuma la. léegi Cheikh Omar wax nga man lan la wax loo nga xam ne du dëgg. Cheikh Omar Diagne bu ma la doon misaalal nit kooku boo ko xamee xam ko ci télé maanaam nit ku ko gën a dëgër fit wala dàq ko incarné loo xam ne moomu ko maanaam gisuma ko. Cheikh Omar jàngul arab jàngul alxuraan xam nga loolu xam nga ko boo ko dégloo ni muy waxee aaya rek nga xam ne kii jàngul arab jàngul alxuraan Cheikh Omar day toog ci Facebook nit ñi di ko seetaan mu ne lay tafsir yow alxuraan jàngoo ko jàngoo arab nga ne da ngay tafsir parce que aspect diine ñëw na di fa incarné lu nga xam ne niveau mu yëggu fa moomu ko ah bu waxee ay yàq xamul dara ci alxuraan loolu
da ngay ree ba sonn boo ko xamee boo ko sottee ci côté boobu. nga ñëw ci côté français Cheikh Omar incarné na professeur la donte dem na ba siiw nekk ci télé yi nit ñi professeur moo xam ne lii bu ko gaawul lijjanti état mën na fi jaar rëq ndigam mu ne noo man duma professeur mais boo ko seetaanee ci génnam yi mu def ay armatan yooyu ak ci bindam da ngay xam ne moom ci boppam moo doon giñ boppam professeur dafa dem ba attanatu ko mu daw bi mu demee bay génn ci loolu bi demee bay génn ci nekkuma professeur maanaam dafa joxe professeur gi ci loxo ndeyjoor bi nangoo ko ci loxo càmmoñ bi mooy su taxawee incarné ne moom dafa am centre de recherche bu mu jiite ñu koy wax CRESFA te CRESFA maa ngi ñaan ñi may seetaan nga bind ko ci Google ak YouTube amul fenn CRESFA bi am mi ngi Lyon ab benn école formation la amul fenn ci àdduna moom maanaam bëgg a réyal boppam bëgg a darajaal boppam moo ko jural mu créer ab centre de recherche bu amul daal di koy ne moom moo ko jiite te existé wul IPI sax dafa amul niveau jiite ay centre de recherche ak yooyu mais dara neexu ko ci lu dul xaw ma foo essence de foo xaw ma traficat de personnalité moo ko neex loolu rek moo nekk ci xolam. bi mu paree foofu bind na ne moom dafay làkk 11 langues bind na day làkk 10 langues maa ngi koy défier français moom boolewuma ko ci parce que dégguma ko xaw ma ko dégg ku ko déggul waaye bu mu ci boole arabe bu mu ci boole anglais. déggul anglais. anglais barki démb bi mu dajeeg dàmbooj ci plateau bi kii doon def mooy li ci dëkk bi am na lu mu doon wax ci anglais dégg nga ko moog dàmbooj nañ dem topp ko foofu man foofu laa xamee ni kii déggul anglais. xam nga ni daam bokk na ci ñi gën a. waaw moom nee na ko yow yaay sama professeur anglais kaay tekki li ñu wax. ku dégg anglais soxlawul ngay wax loolu moom bu mu ko ci boole léegi nañu wax moom. 11 langam yooyu muy làkk fan la ko teg maanaam yan la 11 langue la na ko leeral man nag saaga wu ma ko waxuma ko lu ko naqari dama koy laaj. su fekkente ne déggul 11 langue lan moo tax mu yàpp nit ñi di leen wax man damay làkk ay 11 langue lan na ko ci neex. ñëw na fii mu ñëw encore ne dafay nu mu tuddati dafa liggéeyee banque centrale. xam nga ne ku xam-xamu liggéeyee banque centrale. paase nga ngay wax ji nga wax nii. ay xaalis bu nekk bitim réew. ñu dugal ko dinaa ci ñëw décortiquer ko ba wax la nag ñëw xam-xamam ci li muy incarné lépp ni mu tuutee. mais day gëstu de. mais dama ne. banque centrale yaayam moo fa liggéeyee. mais moom liggéeyu fa. défier naa ko. moo ko wax te loolu amul. loolu amul lu leer nag laa la wax man Cheikh Omar dama ko xam. liggéeyul banque centrale Cheikh Omar poste la liggéeyee. te poste bi mu doon liggéeyee papaam moo fa nekkoon retraité ñu jël ko ci place papaam mu nekk fa mais moom liggéeyewul banque centrale te moom mi ngi toog nii di ko wax nii di te xam na ne moom li muy wax du dëgg xam na ne mbokkam yi ko xam ak nit ñi ko xam nañ ne moom day fen maa ngi jégul sax day fen ci mais waxul li mu wax amul ah Cheikh Omar bëgg rëylu ak bëgg darajawu àgg na ci wax ba dugal boppam am na benn bis ma gis ko mu seetaan ko muy tontu Papa Mbaye Guèye si la mi nekk Daaru Moxti ci ay wax yu ñu waxante mu wax ba mu yàgg mu naan man yàlla dama may ma infiltrer ay groupe bu franc-maçon infiltrer leen nekk ci seen biir te xamuñu ko loolu ñett rek mooy am loolu bu amee rek ñett rek taxaw na ci kanamu Cheikh Omar mooy benn kon franc-maçon yi muy garaawal naan dañu garaaw dañu lii dañu laa ah garaawuñ kon parce que man jàpp naa ne murtasidiit yi wala isbu tarxiya kenn mënu leen infiltrer. waxuma la jàngul informatique la. dama ne mënul nekk. ñett yi taxaw laa lay wax boobu loolu mooy taxaw mooy franc-maçon yi kon xam-xam bi ñu leen di giñ nekkuñu ci. wala Cheikh Omar ci boppam di franc-maçon nekk ci seen groupe yi. wala waxul dëgg nekkul ci groupe yi. benn day nekk ci groupe yi parce que franc-maçon la wala mu nekk fa te franc-maçon yi amuñu xam-xam mënuñu détecter ku leen infiltrer. wala boog wax lu dul dëgg neex ko comme ni mu ko tàmmee. ñett yi mooy taxaw. ñëw na fii beneen waxtaan boo xamante ne Blaise Diagne gis naa ko mu ne Blaise Diagne da daan wax gémmiñ gi di tàkk. moo ko wax. dina la xanaa. dafa ne franc-maçon la bëgg a ñàngal franc-maçon. tax mu naan da doon wax gémmiñ gi di tàkk loolu c'est archi faux amul. wax na fi Blaise Diagne noddukatu jàkka la woon tudd Galaye Diagne moom moo dindi turu boppam nekk franc-maçon tuddee boppam Blaise Diagne te Blaise Diagne avant muy dugg école tudd nañ ko Blaise Diagne yaayam
moo ko may Adolphe Crespin mu jël ko baptisé ko tudde ko Blaise Blaise Diagne tuddewul boppam Blaise Diagne loolu wax naa ci beneen waxtaan bu nga xam ne ku dem ci Walfadjri bi ma doon tontu Cheikh Omar indi naa histoire bi yëpp ni mu demee woon wax naa ko loolu fan nga ko teg laaj waxuma la ban jàkka de mais fan la Blaise Diagne nekk jullit ci àdduna bay nekk bay noddu ci jàkka rek loolu laa laaj ba léegi waxu si te moom dafa xamul ne ay gis nga ay Raoul Diagne ay ñoom Alassane Ndiaye Alou mi ngay gis Fatou Gueye Bafa ak Toumani Ndiaye mi ñoo ko jur Toumani Ndiaye mi ko jur mi jur Alassane Ndiaye Alou rakku Blaise Diagne la mu bokkal benn ndey mbokki Blaise Diagne ngi ci dëkk bii di ko seetaan muy saaga seeni maam di ko tam dëmb di ko wax ci bon yoo xamante ne tegu ko fenn ak sax di falsifier ay histoire yoo xamante ne intellectuel yi yëpp a ko xam nit ñi am xel ñëpp xam nañ ko nga toog ci télé bu toll ne Walfadjri di wax te jëfam jooju muy def dafa dem ba man duma comprendre parce que man waxoon naa ko fi benn jour Walfadjri naka la mën a accepter benn nit boo xamante ne moom du professeur. bu toogee ci télé bi. ñu bind waxewu ko Walfadjri. waaw loolu li ma la wax nii Walfadjri la ko waxee. non non jëme ci. Blaise Diagne xëy laa non non loolu noonu waxewu ko Walfadjri mais dama ne la moom ci boppam. Cheikh Omar mooy nit koo xam ne gis nga amul benn xam-xam bu nekk ci moom. économie ay escale finance ak yi muy wax yëpp expert en finance day sóob man xam naa day wax lu ko neex. mais li mu wax jëme ci. waaw non taxawal dinaa ci ñëw dama bëgg ki may seetaan tey ma wax li may wax mu leer ci boppam rek. gis nga Cheikh Omar bu amee lu mu mën. xama lan la mooy wax lu dul dëgg. ak incarné loo xam ne moomu ko ay dayoo ci xam-xam loolu nag dafa am faiblesse ci loolu. foo ko fekk mi ngi yootu niveau yi xam-xam ak di yootu incarné loo nga xam ne ci alxuraan sunna nangam dafa araam lii laa moom du ustaas du imaam lan moo yoonam ci xaraam ak dagan expert en finance la na wax ci finance lu yeew mais mësuma dégg ci moom mu wax benn mot boo xamante ne da nga xam ne sax ci gëstu na ci dara lu dul lu mu tuddati intérêt dafa xaraam pare na ci loolu Walfadjri ci boppam nit nan ngay toogee di seetaan télé Baye Diop wala Pa Bari toog seetaan télé Walfadjri dafa crédible ñu bind ci écran télé bi professeur Cheikh Omar Diagne te alors que moom du professeur léegi ki lay seetaan loolu nga ko li ñu koy wax ci nit est-ce que fiable na wala fiable moom nag dafa bëri ay victime mooy dóor yooyu muy def ak naxaate yi dafa bëri ñoom képp dégg nga di la gëm loolu yu nga xam ne dara existé wu ci dégg nga man Cheikh Omar su fekkoonte ne li muy def noonu ma koy def mooy xaste rek man bu ma ko xasee moom mooy jël bagage am dem ñibbi Mali wala mu dem feneen. parce que dama ko xam ni ma xamee suma rëddi baaraam yi. mais man intéressé wu ma li muy wax na wax double professeur kooku su ma yónnee ko ci. mais Walfadjri loolu maa ngi leen koy lancé nañ xoolaat bu fekkente ne normal na man. ma ñëw Walfadjri ña may wooyee docteur Baara Ndiaye wala maître Cheikh Baara Ndiaye. maanaam présenté ma en tant que ku qualifié ci wàllu yoon. ki may seetaan jàpp ne man loolu la parce que Walfadjri ma ko wax te fekk alors que dara amu ca. loolu rafetlu wu ma ko vraiment. léegi nag bu loolu lépp jàllee. Cheikh Omar dafa wax lu garaaw mooy daf ne. waaw loolay àllkat. waaw. dafa la bëgg a wax ne rek ku miin loolu la parce que wax na fii yoonu nu mu tudd sëriñ yi télégramme moo leen daan wariloo ba tey Papa Mbaye Guèye si la dévier ko fi génnee télégramme ba léegi génneewul dara. gis nga nag Cheikh Omar moom loolu déranger wu ko. lu yàgg ci moom la nag loolu noonu lu yàgg ci moom gis nga yow. yaay wax di wax ba mu yàgg nga am problème di fen benn fen. maanaam di yëg ci sa biir ne ah vraiment sa biir di la yedd quoi vraiment li may def jaaduwul maa ngi wax lu dul dëgg. xam nga nit yi sax dañ naan sénégalais buy fen boo xoolee bëri da nga koy xam. Cheikh Omar nag buy wax dëgg moom buy wax dëgg. moom booy xool bët yi da ngay xam da ngay defe ne day fen parce que tàmmul wax dëgg moom li mu xam mooy buy wax dëgg day defe ne day ndaw. moom nay rëy rek nay rëy xam nga yow ay 11 langues laay làkk ay yooyu moom loolu moo ko neex moom benn affaire moom xam naa ko mooy li may mën a gis nit ak li may mën a xool di wër di ak li ma dox lépp ci àdduna ku ñemee yàlla ak ñemee ay sos. ñemew kàcc comme Cheikh Omar Diagne moom mosuma ko gis man. benn yoon ci suma àdduna wallaay dafa dëgër fit ñeme yàlla maqaama moo ko jox mu ne ëpp naa ko. mais lim ne boo xoolee mook sëriñ yii amuñu benn problème du sëriñ
ab cheikh la kay. boo dama ne nag wax ko seexal moom tuddul Cheikh Omar Diagne loolu judduwaale wu ko tudd ko ñi ko xam Omar Diagne lañ koy wooye moom moo ne léegi cheikh la nag kan moo ko seexal kan moo seexal Cheikh Omar Diagne dégg nga am na seexam xëy na yëngal parce que ku bëgg ay affaire u daayira la ay affaire yooyu loolu moom mooy activité bi daanaka yi mu gën a kii mais gis nga daf ko def dara doxul xam nga lu mu wax génn waaw léegi sëriñ yi kenn gëmatu leen amatuñ xaalis fekk moom la seexam doxul mu jàpp ne seex gee doxatu fekk seex gaa ngi dox de gaa ñi seen seex gi seex gi gaa ñi seex gaa ngi dox de moom la seexam doxul mu ne seex gi doxul te yow barki dem université Touba bi ju koy tabax ci 40 nangam milliards nga dem Tiwaawoon gi benn guddi sëriñ Babacar Sy Mansour dajale plus de 3 milliards ci génn guddi ba TV5 di ci def benn reportage nga taxaw ne sëriñ si joxatuñ leen addiye quoi loolu nit ku nite kuy wax ak taan ak sa xel di nga toog ci public ñëpp di la xool nga koy wax te ñi ngay waxale yow de maanaam lu passé wul ñetti fan après wala lu mu passé wul ay jamono yu néew nga gis leen ñu dajale 3 milliards mais 3 milliards mais loolu sëriñ àggu fa woon ak ci jamono toll est-ce que sëriñ Touba ak Alaaji Malick bu ñu laajoon 3 milliards ci seen jamono dinañ ko am kon yëf yi dafa yokku mais wàññi ko wul yaa ngi dégg léegi ci débat bi nii léegi nag ci li mu wax nii parce que boo nee dafa wane ñett waxul non dafa wane ñett waxul rek dëgg non waxuma waxul dëgg de man dama am benn bis ma ne woon Cheikh Omar Diagne xaw ma yow xaw ma Sandio gi xaw ma kan xaw ma benn femme bu ma invité wu ma ne ko man waxu Cheikh Omar bëgguma di ci wax parce que dafay mel ne dama ko amal en wala daf ma gêné wala dafa am lu ma seq ak moom man Cheikh Omar ak moom dara yàlla na ko yàlla may jàmm lu mu bëgg bu dee lu baax yàlla na ko am aw ma ak moom benn problème man aw ma ak moom jafe-jafe trafiquant yi muy jëñ suñu kilifa yi mais Cheikh Omar dama ne ko woon Cheikh Omar mbiram jarul wax xam nga nu muy demee mun naa ma ne ko nit la koo xam ne loolu nag en privé laa ko wax parce que du ma ko wax ci public bëgguma woon wax kon bu ko wax ci public non dama ne la loolu booba jamono laa wax loolu ëpp na 8 mois ci ginnaaw mooy temps yi ñu doon jokkalante ay wax la ma benn journaliste ne wax ci ma ne ko Cheikh Omar bëgguma ci wax parce que dama ko xam aussi nit la koo xam ne dañ koy bàyyeeg làmmiñam xam nga bëy wi dañ ko bëgg a rendi benn paaka rek moo am ci dëkk bi ñu wër paaka bi gisuñu paaka bi ñu ne kon de tey bëy wi moom rëcc na wax dëgg yàlla ñu bàyyi ko mu dem bëy wa di fecc far sulli paaka ba borom gis nga fenkat da nga koy bàyyeeg làmmiñam Cheikh Omar nee na wër réew mépp expert en finance la wër réew mépp borom xam-xam la dafa gëm yàlla day lii lay laa bàyyi koog làmmiñam làmmiñ bi la yëkkati ba nga jóg boo fekkee yëkkati wala ci dëgg làmmiñ boobu moo lay daaneelaat ba sa mbir leer nañ dèjà li mu wax nii rek xaw ma ku ko nawoon te am xam-xam ci wàllu dara xam nga ne kii moom jar naa tey ci ay mbiram mas naa ko dégg wal fajiri mu naan yooyu sax garaaw Cheikh Omar yi muy wax yoo xam ne du dëgg mënuma ko wàññi parce que cette émission Cheikh Omar wax fa lu nga xam ne même ñun toogal plateau bi sax dañuy xaw a def nii dañuy xam ne kii waxul dëgg naan ay waa APR yi dañuy sàcc xaalis def ko ci ay néeg ba xaalis bi nu mu ko waxeete woon sax xaalis bi day kole ñu wut ay kilim di ko taal xaw ma loolu way lan jël xaalis def ko ci néeg nee na xaalis bi day kole quoi day kole ba duñ ko mën a kollerti après nee na dañuy obligé jël kilim loolu la waxoon di seexu naa taal ay kilim ci néeg bi xaalis bi nekk pour bañ xaalis bi di kole quoi. est-ce que du ay gëstoom rek. ban gëstu mais xaalis bi kole mooy lan xaalis bi kole mooy lan. du ay mën naa mais waaye man dafa egg fu sa bët eggul rek du ñàkk. xanaa kon banque yi moom chaque jour kon xaalis ba kole fa ñi woon nit ñi naan kaay leen di décoller ko loolu mooy lan. mooy waxkat day wax ba làmb lam tooge ne bii du sama bos moom loolu la koy dal bu génnee plateau bi rek dina xam ne déconné na quoi xam nga léeg-léeg nag nit day mën dara ba mu yàgg nga juum ci. Sadio Mané ku na xam na ne mën na football mais keroog final bi dafa raté suñu penalty Cheikh Omar moom bii mu dóor moom bi mu koy dóor dafa am ay roq yu mu fàtte mooy dafa wane ne xamul dara ci tukki mosul tukki dafa wane ne xamul dara ci xaalis dafa wane ne xamul dara ci système banque su mësoon tukki tuuti rek dina xam ne jëlee ay milliards comme ni mu ko waxee bitim réew dugal ko ci réew mi jox ko sëriñ si bu fekkente ne ci saak lañ ko bëgg a def plus de 10 000 euros nit mënu ko jaarale ci aéroport dugg Sénégal parce que boo xanaa ay milliards kenn du ko def ci poos dañ koy def ci saak dinañ visiter saak bi fan lay jaar ci ski bu fekkee ci compte lañ koy dugal xamul ne loolu nan lañ jëlee ay milliards di ko dugal ci compte Europe
di ko virer compte moom bu amoon xam-xam tuuti ci wàllu xaalis du ko def su xamoon tamit système banque yi ni ñu organiser loolu du ko ŋànk ci làmmiñam man lu tolloog daanaka daaw am naa ko nga xam ne mën naa ko tudd ku sant Diop daf mu ne ma damay liggéey ak benn tubaab dañu amoon lu ñu seeq rek garaawul sax daf ne ma woon damay liggéey ak benn tubaab boo xam ne mu bëgg ma nekk jëkkëram su amee mu ne ma ma ne ko soo amee mu ne ma su amee ma jëndal la kër Dakar yaa ngi dégg yàlla mi dara tawul loolu am mu ne ma wëral kër ma ànd ak ku sant Njaay koo xam ne moo nekk directeur commercialu Seneweb ñu ànd di wër kër ba ma gis kër boo nga xamante ne bi ñu évaluer lépp dafa nekk 63 millions mu wiire ko xaalis boobu man mënuma si jot dañ maa jàpp dugal fii génnal fii dugal fii génn damaa mujj ma ne ko wiire waatal xaalis mu demaat sa compte parce que ñii xaalis bi du ma ko jot 63 millions laa la wax yaa ngi dégg maanaam yow boo jékki-jékki woon xëy rek yow benn somme bi jógee Europe dugg sa compte fi ngay xam ne yow xaalis du ay caaxaan. fi àdduna toll la yaa ngi dégg fi àdduna toll sax yéegu ko. moom li mu wax maanaam man problème laa am mooy yaa ngi naan gëstu na jàppoon naa ne nag vraiment man yàgg na maa xam ne xamul dara mais jàppoon naa ne loolu ay waxu garan place la. maanaam loolu man xelam mi ko gëm ba koy nangoo génne man loolu xel moomu man jàppoon naa ne vraiment Cheikh Omar defoon naan dépassé na loolu. dépassé na nag boo xamee moodu yi. xam lan mooy blanchiment de l'argent di nga ko giñ ñeneen ñu dul ay moodu yi blanchiment de l'argent est-ce que am na Sénégal sax laay wax. xam nga loolu boo ko doon xool da ngay dem ci ay paradis fiscaux yi. dégg nga ku mel ne ay dëkk yooyu Malta. ak Liechtenstein mooy dëkk bi nekk wetu. nu mu tuddati fi ñuy jaayee mbase yi Autriche. dëkk boobu noonu. dégg nga. wala kii nu mu tudd île boobu. île de Caïman. saaru dëkk yooyu. boo bëggee ay Canaries yooyu waaw. yooyu dëkk yooyu ñoom ñoo am ay blanchiment de l'argent. ñooñu ñoo ko am blanchir de l'argent du affaire bu simple nii boo xam ne benn moodu yu jógee fële te noonu ñu ko waxee comme ay moodu ñuy dugal ay sëriñ jël période bii la mel ne été période bii lay jeex. après nga demaat ci sëriñ si sëriñ bi ne ko léegi yaa moom 500 te moom dafa daaneel boppam mooy nee na sëriñ yi ñi ci ëpp ay sàcc lañ waaye léegi ab sàcc boo demee Europe dugalal ko 2 milliards ci compte bi boo ñëwee mu sàcc ko du la ko jox. mais amul leneen. transfert de devise boobu di dugg. donc am na sax ñu ci tudd ay médicaments tudd ci ay oto yoo xam dañ koy lewal. pour indi ko yu bari. mais wax jooju te noo ko déggee parce que bu dee ci côté xaalis bi li ko mën a dajji sax moom peut-être bari na parce que bu ne junni milliards mooy dugg at mu ne ci réew mi jugee bitim réew. xam nga lu ko ci dugal. est-ce que xam nga ko. mooy lan lu ko ci dugal. mooy dafa am haine ak soxor gum am ci comité mouridisme. tarixa yëpp sax parce que moom dafay wax ne toujours taalibe Baay Ñas la te moom du taalibe Baay. taalibe Baay au moins dana am xam-xam. taalibe Baay au moins di nga respecter sa parole ba booy wax ci dëkk. ko bàyyi pas-pasam rek. non du taalibe Baay. moom taalibe Cheikh Ibrahima Ñas du ko man gis naa ko muy xas waa njabootu Baay Ñas. gis naa fii waa kër Baay Ñas def benn wasifa mu taxaw lum leen waxul ci àdduna amul. barki démb bi fi Cheikh Mahi Ñas ñëwee dem na fa man maa yow ñoo ànd dem naa ci Cheikh Mahi siyaare ko moom mas nga ko gis mas nga gis moom mu ànd ak benn njabootu Baay Ñas bu ñu xam. loolu dafa yomb man bu ma neexee suba ma ne laayeen la kan moo si mën dara mais doo ma gis a xalifa laayeen yi may toog ak ñoom parce que mënu ko parce que foofu noonu moom xam naa ne man li ma gisee mooy bu nekkoon taalibe Baay xanaa buñ gàmmoo wala xalifa bi ñëw bu dee ngëm bi mi ngi ci moom mais ba ci ngëm-ngëmam sax day wax lu dul dégg parce que taalibe Baay laa wala fan nekk taalibe Baay taalibe Baay yi ku ciy wax xam ne au moins am nga loo toogaale Baay Ñas am na lu mu leen di jàngal yaa ngi dégg waa xoola taalibe Baay au moins di nga respecté sa kàddu ba nga xam ne boo waxee dara ci penc mi au moins di nga fexe ba loolu nekk dëgg te Cheikh Omar dama am benn problème bu ndaw mooy moom toujours day incarné ay xam-xam ay dama toll fii dama toll faa xam naa nangam mais boroom xam-xam pur warul bañ wax dara ci penc Cheikh Baara Ndiaye seetaan la ne la li nga wax du wérul da ko weddi nga gën leeral ko ba mu xam ne li nga wax wér na
loolu borom xam-xam da ko war di def au moins nga def ko benn yoon ci sa àdduna borom xam-xam war na mën a wax benn wax nit yi am ci ay jiixi jaaxa mooy weddi wuñ ko mais nag leeru leen nga génnaat leeral man toog naa télé Walfadjri ma ne ko Blaise Diagne mi nga wax ne moo tuddee boppam Blaise Diagne génnal nga leeral saaga wuma la nii laa ko waxe saaga wuma la xasuma la accusé wuma la dara mais li nga wax loolu wérul leeral ko waxu ci Cheikh Omar mën naa wax ne juróom fukki yoon gis naa nit yi di ko interpréter ci ay mbir day bàyyi mu jàll loolu du borom xam-xam man su ma demee ñëw toog fii wax dara nga takk say weer rek ne ma amul te nga nekk ku ko jar dinaa génn leeral ko même boo ko jarul su ma amee occasion benn yoon dinaa maanaam nit moo mënul sax wax dëgg ba noppi nit yi weddi ko muy bàyyi noonu te Cheikh Omar lu mu wax gaa yi buddi day jàllaat ci leneen jaar na ko fi ci Telegram yeeg jaar na ko fi ci yu ne day jékki-jékki ne mes ba mu yàgg mu dellu si mais est-ce que yu mel noonu dañuy daaneel nag bu ko nit yëkkatee wax parce que bu doon nit da ko wax jëmee ci njiitu réew mi wala mu doon ko ci kilifa yi nekk ci wàllu politique te yor réew mi dinañ ko woo ci procureur laaj ko say kàddu yow fan nga ko teg parce que ay blanchiment de capitaux blanchiment d'argent ak yooyu noonu maanaam lu yoon ay la te am na fi ay kuréel yu koy xeex ci nag dama yaakaar ne non yow nag loolu àggu foofu quoi Cheikh Omar dama yaakaar ne man rab yi muy faj moo koy def yii daal mooy génnee saraxu fen kon day kii non foofu laay yem moom xam na man xam naa léeg-léeg rab yi dama yaakaar ne danaa génneel saraxu fen mu génne ko parce que koo xam ne weer wane nga fen benn fen loolu as gor mënu ko daal jotul kilifa yi mais en tout cas xam naa ne xamul tukki dama ci fàtte benn xamul xaalis xamul banque waaye xamul sëriñ si musul gis sëriñ si xamul leen man Cheikh Mahi Niass mi ma gis ku ko mën a xool daan ko nga woo ko téléphone naan ko léegi ñu diil maag yow quoi ma dugal lii nga génne lii wala nga wax ko imam Cheikh wala Cheikh wala Cheikh Mahi kii nu mu tuddati Cheikh Mahi Cissé nga toog ak ñoom xool leen ak magnétisme bi ñu yor ak charisme bi nga ñemee nekk Modou alors sëñ bi dama bëgg ñu diil damay dugal lii nga jox ma lii ma jox la lee xalaatuñ ko. nit yi ñoo leen di wër ak 100 millions di jooy pour jox leen ko. kooku yàlla bu la mayee loolu. mais teggil na la ba pare dafa am lu am. man mi jot a jege ay sëriñ kaay ma wax la benn affaire bu ndaw moom dafa am lu mu xamul. mooy gis nga sëñ Mountakha mi ngi tabaxlu université 40 milliards nangam pourtant sëñ Mountakha jàngul. doomam jàngatul. université boobu lan moo tax mu koy tabax bu doon intérêt rek ak bëgg xaalis du ko def da koy def ci poosam wala mu jënd ci ay oto wala mu def ci leneen mais daf ko def pour tabax humanité bëgg xam-xam des ci àdduna. est-ce que am nañu compte bancaire sax yi nekk seen tur dinaa la Sëriñ Saaliwu bi muy defarlu bi mu génnee 10 milliards ne woo leen Ablaye Wade woo leen ñu mag ci yoon wi ñu ñëw mu ne fukki milliards a ngi nii dama bëgg ñu defar mbeddi Touba yi. assainissement mbeddi Touba ak tali yeeg assainissement bi. booba noonu Sëriñ Saaliwu def na 10 ans yoo xam ne mosul génn buntu këram. nit ku dem ba génnatul sa buntu kër bu ñuy defar tali kan moo tax nga koy defar askan wi est-ce que mas nga gis benn yoon bu ñu xalifa sàngam sëñ Babacar Si Mansour ma ngi ci télé ba wala ma ngay woo diw soxla boppam la koy wax yow mosoo xam soxla xalifa sëriñ yu mag yi nekk ci Sénégal mosoo ci xam soxla kenn mosoo xam ba xam dañu manqué oto wala seen doom dafa manqué oto wala dañu bëgg nangam amuñu benn yitte bu ñuy gis jàmm ñi te moom bu amoon tuuti kurus wala mu xam dara ci yàlla dina xam ne yàlla am na roq bu gën ay blanchiment de l'argent mais loolu nag tricheurs yi du ko xam ku sëgg ci jigéen ñi doo ko xam ku dul wax dëgg doo ko xam borom xol bu setut nga xam ne boo gisee yàlla di teral ay jaam da nga ci am ñukku ñooñu duñ xam ne yàlla dafa am àjjana ju muy jox nit ñi ci kaw suuf ñoom toujours safara ba la leen di bàyyee loolu moom moo ko dal mais gis nga man nekkoon na mag sëñ Sidi Mokhtar tabax na jumaay Masaalikul Jinaan plus de ñaata milliards matul 20 jumaay Touba mu defar ko sëñ Sidi Mokhtar ba ni muy faatoo néeg bi mu nekk seng la boo dajji woon néeg bi di ko jaayee 50 000 doo ko ci am amul clim amul ventilateur wantaay la daan yor toog yor kurus gi yor wantaay gi toog te moo defar Masaalikul Jinaan bu doon looloo mu tabax sato tey demal nga xool sëñ Sidi Mokhtar mi tabax Masaalikul Jinaan 20 milliards def yor xaalis di def ci diine ji nga koy gis tey jii bi fi affaire mbënd mi amee ñaata milliards la joxoon demal nga xool ba xam doom yi sëñ Sidi Mokhtar yi ñoom ay riche lañ wala riisuñu amul doom ju riche soxna May Mbàkke mi nga xam ne suma yaay la man moom la yëkkati woon may ma ko ma xam ko man ba fii may wax ak yow ci single la nekkul ci terrasse est-ce que sëñ Sidi Mokhtar sax am na doom ju étage demal nga xool
yaa ngi dégg ñooñu boo leen xamul gis leen nii da ngay yaakaar ne maanaam moom mënul gëm ne xam nga boo amee ay taalibe mënuñu laa jox 1500 yu dëgër